si titi saa yi li ma dal instant yi bon na man instant yi décembre bu jot na aw ma kenn ku ma ana restaurant temps yi moom maa ngi si célibataire bu méttee nag jël sax mënuma kaa am. waa booy bi toog coofe na de waa man xale bu góor bu mel ni amati na si réew mi xaama daraage ko nag su ma demee moom mu pee moom mu mën a reer. waa en tout cas dafa mel ni maa ngi xaw a am chance de en tout cas booy baa ngi may xool de xaamu gën a lii nii sax jéem kaa daraage su ko defee sax mun kaa jàpp tey mën a am bët bu ma reeree. so noo kii kay il faut que ma dem moom si moom il faut que ma dem si moom su ko defee mën maa pee sama reer ndax instant yi moom fii décembre bi toll nii moom góor ñi ñoo yor jigéen ñi instant yi moom xaama dem rek fexew ak moom wax ju neex teg ko dil moom ma jox ma xaalis ma reer su ma paree dem sama yoon. waaw soxna si ça va naka mu yaa si jàmm yow tamit yow xanaa ndoxu keneen ngay sangoo yow yaa ngi mool de tudde moo géej nag naka mu man yaakaaruma woon ne xale bu mel ni yow amatina ci réew mi de. waaw ça va bien waa ju baax naka mu yaa si jàmm waaw maa ngi nii rek billaay bàyyil tooñ rek boo dama mool nii te daw ma géej merci waay en tout cas yow tamit xale bu góor bu coofe ni yombatul ci mim réew de. ok bu dama coofe nii en tout cas ñu ma koy wax de mais gaw ma ko woon de dama dégg daal ñu ngi naan da nga coofe dama yaakaaroon sax moom mooy jëni coof yooyu ok dama coofe en tout cas yow nag yaa ngi rafet de mais man instant yi dama ñëwoon restaurant rek xam nga instant yi dama xaw a soulagé wu moo taxoon ma ne xaama ñëw restaurant rek su ko defee ma jéem a lekk fi sama xaalis mais yàlla def na sax man ma ñëw gisaale la fi su ko defee sax ñu mën a xamante. waaw en tout cas yaa ngi mool de yaa ngi rafet waa avec plaisir loolu moom daf may neex pour ñu xamante moom loolu moom daf may neex trop ndax man dama fee ñëwoon rek pour doxantewu mais comme que yàlla def na moom ma ñëw fi gis fi góor gu mel ni yow moom te xam nga góor gu mel ni yombatul ci mim réew. waaw soxna si tur bi sax naka la man maa ngi tudd Idu Waga laa tudd man maay gentleman bi si koñ bi xale bi nga xam ne moom la ñëpp di topp nag man la waa koñ bi yëpp di topp xam naa sax su nekkul ne xamoo ma tamit yaa ngi dégg sama tur ndax Idu Waga moom foo ko wax fii yow rek ñëpp xam nañ ma. waa ok yow yaay Idu Waga mi nga dégg si koñ bi waaw sa tur moom dama koy dégg fu nekk ndax dégg naa ñu ne sax Wally Seck woy na la te xam nga Wally Seck moom du woy como Wally Seck moom ay ndaanaan kese lay woy mais man maa ngi tudd lycée laa tudd. waaw Wally Seck woy na ma de waaw faramaaren bu mag bi xam nga ne man moom ay ndaanaan rek lay àndal loolu mooy loolu de Wally Seck moom moo ma doon woo sax bi ma toogee fii woo na ma téléphone fii de loolu moom yàlla ko def. yow lycée nga tudd yow xanaa année bi nga xam ne lycée ananas bi ci la génn xanaa année boobu nga juddu yow tamit sa tur bi moom. mais lycée xam naa bala ñuy commencé lekk balaa servir di indi lekk yi moom xam naa may commencé rek ma wax la samay sentiment ndax yow moom yaa ngi rafet instant yi moom sama coppati moom instant yi jël nga ko moom sama lépp sama forovar lépp mu ngi yow. sama lépp mu ngi yow instant bi moom deseetuma dara fi ma taxaw nii. Edu waay bàyyil tooñ waaye Edu yaa ngi tooñ de da nga jàpp sama capati nii Edu waaw saa yi moom yow yaa ko moom de saa yi moom nekkuma ci dara billaay saa yi loxo yu baax rek laa bëgg a nekk yi loxo yu wóor. bon lii si yóbbu nga wax ne alhamdulilah ndax moom nekk nga si dal nga si loxo yoo xam ne moom ñëpp ci loxo yooyu lañ bëgg a nekk moom ay loxo yu baax ay loxo yu wóor waaw ay loxo yu lii daal képp koo xam ne daal ay loxoom dañoo salte moom instant yi mucc nga si moom man moom may xale bi nga xam ne man la ñëpp di topp moom xale bi nga xam ne faramaale la xaritu Wally Seck la waaw man moom réew mi moom fi mu nekk nii man maa ko téye sama loxo moom. waaw man moom dal naa si moom fii moom man ne alhamdulilahi rabbil alamin moom instant yi moom li ma doon wër yàlla may dama ko xale bu coofee nii moom ma ñëw mu wax ma lii yëpp moom nekk xaritu Wally Seck bon moom soirée su amatee moom damay dem rek yéeg ñu may woy moom comme nga xaritu Wally Seck nga ay Edu yow moom dama lay tijjil sama lépp moom lépp yow yaay borom. waa lycée nga ne nangul nga li ma wax nii nga ne lépp man may borom
ah loolu moom daf may neex moom lépp man maay borom moom loolu moom rëy na moom ah loolu tamit ak décembre bii loolu moom day neex moom. waaw li ma la wax noonu moom moo am moom mais benn condition rek laa lay tegal lii moom avant ñuy ànd moom dama bëggoon xam nga décembre bi nii sama xarit yi seen far yi yëpp defal nañ la jëral leen ay iPhone 15 Pro Max tegal leen ay cheveux naturel moom man loolu kese laa bëgg moom soo ko defee moom lépp yow yaay borom. waa yow lii si bul wax dara yow koy yow instant yi moom yow Edu ngay waxal Edu nga kese ngay waxal xale bi nga xam ne moom moo téye si réew mi yow koy loolu moom su nekkee bëriwul moom loolu du problème yow koy waxal ni mu toll rek. non bilaay Edu xamoon naa ne doo ma gàcceel man moom xamoon naa lii ne moom ne lii rek nga may tontu moom garmi bi waaye man li mu soxla moom bëriwul 3 millions rek la moom bëriwul moom 3 millions kese la. si ti yow 3 millions nga wax de 3 millions ba pare nga ne ma bëriwul yow man mi nga xam ne restaurant bi ma ñëw nii sax 450 laa fi indi woon pour su ma paree rek waa ji defal ma mburoog ton café Touba su nekkee des na mu defal ma ci meew ah nga may naan bëriwul ma ne dama jàpp ne say lii ay 150 yooyu rek la nga may naan ay 3 millions ah yow tamit ñun demaguñ ngay 3 millions bon xanaa yow suñ yàggee yow tamit. nga yóbbu ma ci 1 milliard ah man xale yi réew mi daal ñoom daal dañuy jàpp ni daal relation moom mooy xaalis rek ah safa na te ren iPhone 15